di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sa bonne HDP et religion. muy soog a ñëw ba mu jógee Jolof ñu indi ko Njaaréem fa mu njëkk a dal. boo jamono yooyu moo doonoon teraanga ci réew mi fu ma saana am gan gu yiw jigéen ñi booba da ngay wut soow mu far daal di wut ab tax bu mag daal di wut mburu wu tàng teg ci bu ñu ñëwee dañuy xar mburu bi jël tax bi daal di def ci biir lu mel ne beurre léegi ak fromage rek bi soxna si taajee soow mi ak mburu wi ak tax bi ne war añ wan leen ginnaaw sëñ Massamba Diop Sam nee na ma ne tareet mburu wi bëgg a jël tax bi def ci sëñ Tuubaa ne aha ndax soxna si moo la ne nga jël tax bi mu ne ko déet damaa gis rek mat mu taaj ko fi ma foog ne suñ teraanga sëñ Tuubaa ne ko bul topp njol bàyyi fi ndax bi nee na ñu daal di naan soow ma jëfandikoo mburu nee na ma jàng-jegee ndab la dem ne tegg ci kanamu soxna si mu seen ndax bi mu ne man damaa foog ne sëñ bi bëgg na ndax daa bëggul ndax nee na ñeme wu maa wax secret sëñ Tuubaa de ma ne cell nee na ma delsi daal di agsi sëñ Tuubaa ne ma ku soxna si wax nee na ma ne ko moom day Mbàkke nee na xamutul ne dangaa bëgg tuub ndax nee na mu ne waaw kay ma sàmba ñàkk topp njort ba mucc moo gën di topp njort ba loru sëñ Massamba Diop Sam nee na seere naa ci yàlla ni sëñ Tuubaa xamoon na ne dox ndax bi ñoo ko moom waaye daf maa bëgg a yar ci sàmm rek moom la ma bëgg a jàngal moo waral mu tere ma tax benn bis ci kër gi ci Njaaréem am jigéen ñu ñëw di siyaare si waa kër sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa nekk ci biir kees gi jege leen lool kër sëñ Tuubaa moom kenn du fa jëw kenn du fa tudd nit ku fa nekk gis nga keroog bañ ko yóbboo ca bureau ba ca Ndar bala xanaa an ka kasa wa kasa ñun kat dégg na ñu ne nee nañ ñu da ngay waaj a sos nguur ci turu diine mu ni leen axbiroo man axbarakum ana ñu ko wax indi leen ñu teew ma soog a tontu du ma tontu ku ma gisul bi jigéen ñooñu tàmbalee di waxtaan ba yàgg ñu tàmbalee jëw di tudd ñu fi nekkul diw sàngam moom day nangam waa kër sëñ Tuubaa yi ne teg kenn nooyeetul ndax xam nañ ne léegi mbir xew te kenn mënut a am gan nag naan ko noppit ñu toog ba yàgg rek dégg bàjj bi di wàpp di ñu bi mu ne ganeet ñooñu xam ne def nañ mbir ñu ne bëret ne mes sëñ Tuubaa daal di ne taalal leen ma basan gi ñu daal di taal basan gi mu ne jëpp na tàkk mu ne waaw kay barab bu ñuy toog di fa tudd ku fa nekkul nii doo nga les di jégguloo yàlla ndax ñun ñi ngi taal suñuy basan ngir diw toogoon na fa di jëw déedéet ñun kay boo amee xarit mu tàmbalee jëw da nga koy jox sa nopp naan ko noonu la mel mu am bàkkaar nga am bàkkaar sëñ Tuubaa dagg na mbubum boppam ngir soxna su tëyee ci mbub mi te soxna soosu daanaka doomu bàjjanam la woon ku nekk am nga ku la jommal su ma saana toog lu wax ji bari nii rek lay def ne tekk rek di teewlu màggu boromam wala muy yërub téeréem wala muy xalaat yàlla wala mu koy tudd nii rek soxna si ñëw na waaw kii moom xanaa bokkul ci nit ñi bu nit ñi wax doo wax bu ñuy wax kii daal xaaral ma ñëw ci moom rek ñëw ne nit ci lafu mbub mi sëñ Tuubaa bi rek ñot bi naan ko doo wax ak nit ñi sëñ Tuubaa bipp mbub mi soxna si bipp mbub mi sëñ Tuubaa jël paaka bi fi nekkoon xareet mbubam mi ne tipp topp soxna si mu sëggaat fi mu sëggul sëriñ du dara lu dul ko ñuy roy piccum printemps la mu ne fër naaw jëm ci yàlla ne la fii laa jaar soo bëggee ëllëg bu ñuy gàttandu dab la ci yoon bi doonte jéegooy mellentaan ngay dox raamal rek bu ñuy dab la ci yoon wi yóbbaale la sëñ Tuubaa mas naa santaane juróomi murit dajale leen rek ne yóbbu leen dagg seen bopp ndax sharia rey ne leen def nañ lu leen sharia rey juróom jàngal téere semu lu jo dagana bi mu tuddee an-Nubzatul Mubaarak Maam Mor Jaara moo ñëw ak sëriñ Mouhamadou Bousso ne ko nag def nga la yàlla ko yonantam sant ñii xam nga ne sharia rey na leen nee nga nañ leen rey doy na sëkk na waaye nag yow kenn falu la ci réew ma nag ba ngay reyaati nag mu ne ku ñu fal ñu ne ko teeñ tanoor de moo fi nekk moom la ñuy fal moo sañ a exécuté wàllu rey mu ne waaw kay yóbbu leen ci teeñ tanoor kon nee leen ñii sharia rey na leen est-ce que teeñ tanoor dana rey kenn ngir yàlla bañ demee teeñ ne leen dem leen seen yoon ñu del si waat sëñ Tuubaa moom la ko waroon def na ko xoolal nag ki nga xam ne ci njaal benn àgg na ba dajale juróomi murit nit ñi sharia rey ne leen dem leen ngeen dagg seen bopp yi kon kooku du jëmm ji ñuy topp de loola neex nga def ko ci sa bakkar rek ne Bàmba sëñ Tuubaa du pubelu kenn du keesu mbalitu kenn damaa foogoon ne lañ war a jëme ci sëñ Tuubaa mooy sarxe yu bari koor yu bari julli yu bari kaamil alxuraan yu bari
dongi xasaay yu bari moom la ñu war a addi yàlla péyub sëñ Tuubaa ba waaye du caagi na topp sa bakkan ak lu la neex ne bamba bamba. bokk na ci jihaadu nafs moytu tàyyeel da it takaasula wal xayraati tatlubuha fa laysa yasadu bil xayraati kasla laazila lil mari ahra min tuqan wa nuhan wa in azallatu awraqun wa axsam. ker gi gën a dëll keppaar gi gën a neex mooy gan mooy ragal yàlla ak yeewu ba ne jar sa digganteeg sa borom ragal yàlla di ko xalaat foo toll kooku moo am keppaar kooku moo am étage kooku moo am gratte-ciel boo xam ne du daanu du mabbu mukk. nañ xool mbirum yonent yi nañ xool mbirum labdaal yi nañ xool mbirum awliya yi nañ xool niñ daan farlu. yonent yàlla Yahya ibnu Zakariya daf daan jooy ba rongo ñi fi ñuy jaar dafa xotti lexam bi ba mu def ay góom bu ndeyam jëlee kawar ak ngëndal saañ ko ci bu yëkkatee benn yoon rongo ñu tànk yi bopp bi kawar gi rek fii defaat ay góom foo ko xool da nga gis góom bi fi rongo ñuy jaar jëm di yonant. ndeyam ne ko yow sama doom loo def yàlla jooy yu metti yi loo def yàlla wax ma ko su fekkee dafa am mooy yàlla boo def di ko nëbb wax ma ko ma santaane ñu jéggulu la yàlla. mu ne ko yow sama ndey defuma dara yàlla waaye bañ jéggee siraat ba noppi ba ne ñu ngay waaju tabbi àjjana diggante boobee sori na sori waay boo xam ne kenn du ko mën a bët lu dul ñi daan jooy ngir jëmmi yàlla rek. xanaa yonent yooyu rafetuñ woon njort ci seen borom. ana wàlli yooyu ndax du ñoom it rafetu nañ njort seen borom ñoo la gën a rafet njort ci yàlla. nañ wàcc ba ci jëmm ji ñu yaakaar nga xool ko daawul tëdd ci lal mukk di fa xaar nelaw bu ma saan di nelaw rek day kër kër ba yàgg rek mu daanu duutul mën a tee dem ngëmminti gi xiifaay yi da koy jàpp rek mu ne laseem daanu bu nee bëreet rek daal di bees jëmaat ci yàlla noonu la Cheikh Ahmadou Bamba daan mose nelaw. xoolal njabootam gi ni mu leen yare xoolal Cheikh Abdou Khadir Mbacké wax nodd nañ ñuy waaj a julli nit ñëpp daw fatu ci biir néeg yi mu ne bëreet waaxu wuti jàkka ji poussière bi jolli bi mu jullee ba ñëw weex tàll ba mënoo koo xool ñu ne ko ah Mbàkke xaw ngaa fagg de mu ne waaw fagg fii mbaa fagg fee rek ndax ñooñu amuñu rafet njort ci seen borom ah kay dañoo xam lu ñu xamul wala ñuy teewlu lu ñu teewlu wul xam nañ yërmande yàlla ni mu yaatoo rafet nañ njort ci suñ borom xam nañ tabeem gi waaye suñ borom ku teewlu xaaral ba guddi jot. HDP et religion. nga yeewu ci lëndëm gi loo bari njaboot yow dong da ngay xool yaa ngi ni cundum ci lal bi xoolal lëndëm googu léegi tey nga tàbbi ci lëndëm yow dong kese ci sa paxum bàmmeel noonu dong ni fa cundum kenn du la wéttali xalaatal lool. saxaaba yi noonu lañ meloon Seydina Omar ibnul Xattaab fal nañ ko mu nekk buurub jullit l'islam ëpp doole ci àdduna bi alal ji di sotti ku guddeeg bëccëg ci ay loxoom alali rome yi ñëw na alali perse yi ñëw na waaye terewul benn mbubb la amoon ba mbubb mi ci diggante ñaari mbagg ya ñeenti daax mu nga ca mbubbum Seydina Omar bi mooy président de la république menn mbubb la am mbubb mi xotti ku ba daax na ko am na ñeenti gaar ci mbagg yi aw dàllam xotteeku mu di ko suudee di ko ñaw ba dàllam ma dong fukki ñaw ak ñett ma nga ca dallu Seydina Omar wa te mooy buur jullit alal islam yëpp nekk ci loxo benn bis yéex naa julli si jumaa bi mu agsee ñu ne ko yow Omar lu tax nga yéex a julli jumaa mu ne menn mbubb dong la am te dafa tilimoon ma fóot ko tëju ci biir néeg bi di xaar mu fenn ndax ma mën koo sol léegi la fenn ma soog koo mën a sol bu ma saa ne sedd liw da koy gis muy def genn kat ñu ne ko ndax doo jël ci yére yu tal yi ci baytil maal mu ne yàlla teree ma wàññi alali julli di ngir fegoo ko sedd ci sama jëmmi bopp ji. Seydina Ali ñu àgg na ci nee na lubsul mu raqa yu xasiwul xalba li ñuy tuddee ay njaxasaane léegi Seydina Ali nee na sol yére yu ñu daax yu ñu gaar nee na day toroxal xol bul dem mukk ba yëg ci sa bopp ne mënatoo sol yére yu xottee ko dox ci mbedd mi rawati nag dem ba àgg ci mënatoo dem mukk te solo yére yuñ gome am nga feebar boo xam ne booy boo fekk ni nga mën a sole yére yi ñu gome mu fuur ca kaw na nga xeex ak sa bakkan ba mën koo sole tubay ju tànk ba xar ngay dox ci digg mbooloom ñaar yépp fexeel ba mën ko
yàllaa la may teraanga nga mën a jël bële waaye suñ borom tamit moo la sant nga war a sippeeku. gis naa gaa yooyu di dal ci kaw suuf yank yi nu mu tuddati xaw ma Abdourahim Abdul Xaaliq la tuddati wala Abdourazaq Abdul Xaaliq téere boobu mu tuddee al fikru suufi dal ci kaw Abu Yazid al Bustami lu ko neex mu wax mu ne xoolal ni imaamul Xasaali nett li Abu Yazid ci Ihya Ulumuddin benn waaye dafa ñëw ci Abu Yazid ne ko xam-xam yii ngeen di wax ne moom ngeen di xam seen digganteeg seen borom man day ñetti at a ngi nii ma sóobu lu ngeen santaane def naa ko maa ngi xeex ak sama bakkan di xoole guddi di wóor bëccëg te man mënagumaa jot benn secret mu ne ko toogal fanweeri at boo ko sóobu woon tamit doo àgg doo gis dara mu ne ko lu tax mu ne ko sa bakkan moo lay yiir sa bakkan a dox sa digganteeg yàlla loolu ngay def lépp sa bakkan daa màgg ci sa kanam mu ne ko nu may def ba tàggoog sama jàngoro yi bakkan mu ne ko bul ma ko laaj su ma la ko waxee doo ko def mu ne ko wax ma rek waa ji fekk mi ngi amul sikkim bu gudd comme ni ko sallallahu alayhi wasallam santaane mu ne ko da ngay dem ca musayin ba da ngay dem ca watkat ba mu wat sa sikkim bi ba mu set ak sa moustache bu dara des benn ñaareel ba nga sol mbub mu xotteeku ak tubéy ju xotteeku waaxu fépp fu ñu la xamee woon ak sa daraja ji nga waaxu ba àgg ca marché ba mi ngi mel na nga dëkk Pikine sa place nekk Sandaga ñu ne la solol mbub mu xotteeku tubéy ju xotteeku waaxu ba dem marché Sandaga te na nga jël ak gafaka mooy mbuus moomu ñuy solal fas yi di ci def pepp na nga gàlloo bu mel noonu duñu ko lu mel ne tàndarma wala raisin ba mu fees nga taxaw ci digg mbedd marché Sandaga ne xale yi kaay leen tes ma xale bu la ne tell mbéj nga tibb ci raisin ji jox ko boo defee lii ba raisin ja jeex da nga àgg ci suñ maqaama yi waa ji ne ko subhaanallahi man ngay wax lii mu ne ko subhaanallahi neel subhaana nafsi sa bakkan a màgg yow yàlla nga sa bakkan ngay sabaaloo yàlla mu ne ko munuma boobu sant ma beneen mu ne ko tàmbaleel ci boobu mu ne ko munuma ko mu ne ko neewoon naa la bu ma la ko waxee doo ko def aha waaja dal ci kaw Abu Yazid naan xoolal bii façon yar yonent bi ndax yare woon na saxaaba yi nii ndax diw sàngam defoon na nii waaye moom dafa tooñ jàmbur Abu Yazid du yonent néewul yàlla ma yónni ci jaam ñi waajee ñëw ci moom ne ko damaa bëgg a mel ni nga mel mu ne ko kaay jaar fii docteur bi ubbi ab clinique am waa ji ñëw ne ko damaa yor feebar sàngam bëgg a wér mu ne la damay opéré xotti fii waa ji naan mas gaa gis kuy fajee nit ñi yonent bi daawul xotti daawul def lii ñu ne ko yow dof na fii newu la yonent la moom da xam-xamam la yor bëgg a faj feebaru waa ji gaa ñi nañ seetluwaat li ñuy wax ragal yàlla bàyyi wàll yi yàlla yi ñuy dingal ak di dal ci seen kaw dara lañ xamul ca la ñuy wax. HDP et religion. kon nag melokaan woowu la gaa ñu baax ñoo ñu jaar ba tànn ñàkk mu gënal leen am na kenn ci sahaaba yi bi ko sukkuraata su ndee dikkalee def ne yow yàlla bu la leeree naññ ne ñàkk moo ma gënal am xiif moo ma gënal regg sonn moo ma gënal noppalu naa dee gu woyof li may wax bu dul dëgg ci mën nag na sukkuraat si metti ci saase ruu gi dal di yéeg te kooku ci école yonent bi sallallahu alayhi wasallam la génnee bul fàtte mukk toroxlu bu la kenn dàqa toroxlu Cheikh Amadou Bamba li tax nga xam ne mënut a ñàkk ci mujjug jamono nga xam ne bu ñëwutoon réew mi yépp dañ tabbi sawar lu waral loolu jàngoro ji gën a bon moom la ñëw rocc ko ci xolub taalibe mi mooy rëy ak rëylu ak yéem sa bopp murid dong ngay gis bu ñu dajee ku nekk ñu ne la doxal julli nga ne ñemewuma leen jiite yéen a ma gën fopp yaa ma gën fopp man mas na maa toog benn waaye ñëw ci man di xul ma ne ko looy xul mu ne waaye jàkk ji may jiite am gan gu ñëw ñu naan mën naa topp ci ginnaaw te man maa fi war a jiite ma ne ay waay xoolal jàngoro ji Sëñ Tuubaa fóot ci taalibeem murid yi bu ñu dajee kenn ku nekk da nga naan yaa ma gën doxal ñu jiite ñu wala kenn du fi julli tey de yaa war a jiite buñ tasee ku nekk naan sa morom bàyyil ma gàddu la dàll yi ku nekk naan maay séddale la café ku nekk takk sa ndigg ku nekk xaadi sa bëgg a nekk sa xaadi mu morom nit ki bu rëy génnee ci moom yomb defar àgg ci yàlla yomb ko texe dal di koy yomb moo tax Seydina Aliyu nee na xaqiqun bi tawaadu man yamuutu wa yakfi l mar'a min dunyaahu quutu fa maa lil mar'i yusbihu za humumin wa hifsin laysa tudrikuhu nuutu fa yaa haada satarhalu an xaribin ila xawmin kalaamuhumu sukuutu Seydina Aliyu nee na képp ku dee taxaw ci sa kanam toroxlu moo gën ci yow rëy rëylu nee na lu tax nit ki
xëy yittewoo jamono rek ak lu muy am di melal loo xam ne wóoru ko dana ca àgg wala du ca àgg mu ne yow mi may waxal diir bu gàtt nga laxas jëm ci gaañoo xam ne seen wax mooy noppi kon dañ ne bidaayatul faqiiri nihayatul faqihi fa gaañu jàng ba jeexal téere yi fa ñu jeexale ki wan ginnaaw àdduna dem jaayanteeg nitu yàlla jëm ci suñ borom fa borom xam-xam ba jeexale fa la waaj a tàmbalee yëf yi nekkul ci jàng rek ak yor kàggu gu rëy ak mën a leerale masala te feebar yépp daje ci sa biir da ngaa rëy da ngaa añaan da ngaa ñàkk yërmande yaa ngi bañ sa mbokki julit lu sa kàggu téere rëy dafa roogoo demal wutim sëriñ defaru ji waa ji jàngul baasiin xamul dara waaye jikko yu bon yépp dañ na ci moom bu ngeen tasee ci kanamu yàlla mu jaar ci sa kaw jàll xoolal limaam Ahmadu ibnu Hanbal dafay yër ab téere ba yàgg mu gàtt ci masala jékki-jékki rek dégg ay xale yu taxaw ci buntu néeg bi naan asalaamaaleykum mun leen wa aleykum salaam xale yi ñëw wër ko ci biir néeg bi ne ko ñun kat suñ sëriñ moo ñu yónni moo ñu tegtal fi sa kër nekk nee na nañ la wax ne yaa ngi yër téere sàngam yaa ngi toll ci masala sàngam da ngaa gàtt nee na masala mi mooy nangam ak nangam Ahmadu ibnu Hanbal bokk ci borom ñeenti école yi ñuy topp mu dar gémmiñ gi ne xàjj di leen xool xale yi jox ko loxo ku ko jox loxo boo rocce sa loxo rek mu séen la nga naaw ci kaw asamaan si xale bi mu jën naaw ne ko gees ne ko tir ma ana naawal ànd ak nun mu ne leen laa aqdiru mënuma ko ñu ne ko xeexal ak bakkan moo la tëye gis ko ci suuf bis boo tàggoog bakkan rek mën a naaw ci kaw jaww ji kon sëriñ bi nga ne gis ngeen nag mawdoo bi da ngeen a tànn mawdoo bu complexe maanaam mawdoo bi desoon na ay jéego yu bare ñu àgg nag HDP ci et religion. jihaadu nafsi bu jeexee lan mooy résultat yi jegee bu ñu ko jotuñu cee àgg waaye temps bi jeex na ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee